أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي نوغي لين دي نوي دي لين زيارة دي لين بالو حق te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما أو متعلما رواه الترمذي وقال حديث حسن أبو هريرة يالنا يالدولك نغرم وحنا دقنا في صلى الله عليه وسلم وحنا الدنيا ملعونة أدنى ديكون رب له ملعون ما فيها lu ñu rëbb la itam li nga xam ne mi ngi ci biiram yépp nekk ci biir àdduna yépp lu ñu rëbb la illa dikrallahi taala dare tudd yàlla mu kawem wa ma walaaw ak la méngoonteeg moom wa aaliman ak aji xam aw mutaalliman wala aji xam àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dañu ko rëbb li nekk ci biiram itam lu ñu rëbb la te mooy lu ñu ŋàññi nga xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala soxluwu ci dara yitteelu ko ci dem lu dul tudd yàlla tudd nga xam ne dañ ko tudd waaye itam ak la nga xam ne méngoonte na ak moom te mooy jaamu ko topp ko la nga xam ne mooy ay ndigalam moom borom bi subhaanahu wa taala nu nekk ca la mu tere nu bàyyi ko waaye itam daf cay topp xamlu nga xam ne yaa ngi koy xamlu ak la nga xam mu loon lu am njariñ loo xam ne lu yàlla gërëm la waaye itam nga di jëfe loolee nga xam ne xam lu nga ko muy la nga xam ne sàkk nga ko ci xam-xam bu yàlla gërëm nga di ko jëfe sax ci la nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digle di ko def la mu tere nga bàyyi ko kon daal day mel ne àdduna yàlla borom bi subhaanahu wa taala ŋàññi na ko ŋàññi li ci biiram soxla fi lu dul ñu jaamu ko topp ko nekk ci ay ndigalam bàyyi yi ay tereem yàlla nu yàlla defal ndimbal defal nu tawfiix boole ci tam ca gaaña nga xam ne ca loolee lañuy nekk mu yittewoo la nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digle nu nekk ca la nga xam ne daf koo tere ñu daw ko in uridu ila al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh